asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag dañuy ñëw complété vidéo bi ñu mujjee publier ci AdSense nga xam ni dañ leen doon wan soo waree ajouter compte bancaire wala information de paiement ci sa compte AdSense boobu dafa nekk Europe. li ci ëpp importance nag muy li ñu leen si waroon ci vidéo bi passé mooy ni ñu def léegi dëkk yi bokk ci Union européenne bi yëpp mën nga choisir dëkk bu la neex ak sa AdSense dëkk bu mu munti nekk pour def sa compte banque ba pour jot paiement loolu nekk nag lu am solo ñu ngi espérer peut-être gars yi bala muy yàgg xëy na dinañ ko def tam ci AdSense Afrique yi voilà dina si baax. léegi nag balaa ñëw ci ordinateur bi wan leen li si desoon muy validation comme ni nga ko xamee compte yi foofu Europe wala États-Unis boo dugalee compte bancaire ci AdSense dañ lay envoyé ay centimes yooyu boo ko jotee ñu xam ne kon compte bi baax na ñu wax la centimes yooyu dugal ko ci valider utiliser ko pour valider nga utiliser ko pour valider nga xam ne léegi bu ñu la fa transféré xaalis bu bëri tamit du am benn problème parce que dañuy xam ne compte bi mën na jot xaalis loolu tam ba léegi appliqué wuñ ko AdSense Afrique fii da ngay dugal information de paiement rek ñun la teel xaalis bi ñu bëree bëri def na perte nañ seen xaalis parce que double validation bi am ci AdSense Europe ak États-Unis amul fii ci AdSense yi dox fii Sénégal comprendre nga voilà te lu baax la war nañ ko fii appliqué parce que fii am na ñoo xam ni dañ lay wax dugal mode de paiement ñu dem dugal carte crédit comprendre nga wala ñu dugal ay carte de débit voilà wala ay carte yoo xam ne carte prépayée la comprendre nga AdSense fii compte bancaire lay jël bu njëkk ba da doon jël maanaam am nga possibilité def chèque wala Western Union comprendre nga mais léegi AdSense bu bees boo ko amee compte banque kese la mën a jël AdSense boo gis muy jël Western Union AdSense bu yàgg la voilà léegi te chèque mode chèque baaxul yaakaar naa wax naa ko ci vidéo yu bëri xëy na ñu fàttali ko rek comme ñu bëri dañ ciy def erreur ba léegi parce que chaque instant day am ñu bees ñu dugg ci YouTube di soog a découvrir AdSense loolu moo tax erreur yi ay nit defoon daaw dam ay nit di ko def ren voilà te ay nit dinañ ko def déwoon parce que day fekk déwoon la ñuy soog a dugg ci yëf yi ñoom it def même erreur yi voilà te dafay baax nag looy dugg lu nekk nga dem càmbar ko gëstu ci information pare bala ngay def ñu bëri nag malheureusement dañuy dugal seen AdSense dem dugal fa carte AdSense transféré xaalis bi yow yaa ko jox ay données bancaires mu transféré xaalis bi du dugg ci carte bi du dugg ci compte ba te doo ko mën a retourner ñu si bëri perte nañ seen ay paiement loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax compte bancaire la ñuy def ci AdSense pas ay carte fii ci Sénégal waaw fii ci Sénégal nag laa wax voilà. beneen affaire tam boo xam ne bu am solo la xëy na dañ ko defal vidéo boppam gën koo càmbar muy calendrier de paiement parce que weer boo chaque mois bu fekkee le 21 bi dafa tombé ci week-end rek bu dee ñi jot paiement UBA muy UBA paiement yi des fois mën na dem ba le 25 26 des fois sax mën na dem ba le 27 ba le 30 ça dépend mais li sëpp mën na romb le 25 le 26 le 27 ñu si bëri nag dañuy impatient wala defe ne daa am problème bu tax seen xaalis ñëwul wala te loolu leeral nañ ko ci ay vidéo yu bëri vidéo bi ma expliqué woon calendrier de paiement dinaa ko def ci suuf vidéo bi description bi mu nekk ci kaw ku dugg ci description bi di nga ko gën a mën a gis dinaa ko def tam commentaire épinglé pour mu gën a yomb pour nga gis ko ci commentaire yi ma épinglé nga ko ci kaw nga mën koo seetaan pour comprendre parce que boo xasee comprendre rek comme par exemple ku mel ni man tey man comprendre naa système yi li muy doxee moo tax même bu demoon fii ba la temps jotuma paiement tam y a aucun problème dama koy xaar rek boo xasee comprendre nag noonu lay mel si yow mais boo comprendre wul da ngay jaaxle moo tax comprendre baax lépp ci àdduna boo ko comprendre pour nga jaaxle ci lu yomb la soo xasee comprendre nag sa jaaxle day deñ kon comprendre am na solo voilà ñu bàyyi ko xel calendrier de paiement boobu bu ñu la envoyé xaalis bi boo ngeen fàttali ko le 21 ci weer bi dafa tombé ak vendredi bu ñu nee vendredi après la moo ciy topp samedi dimanche comprendre nga kon paiement yi doo ko jot samedi ak dimanche banque bi du ñu liggéey samedi ak dimanche bay envoyé kenn paiement comme banque bi léegi par exemple envoyé nañ ko le 21 muy vendredi moom jotagu ko samedi daal di dugg banque bi liggéeyuñu comprendre nga dimanche daal di dugg liggéeyuñu lundi comme lundi léegi après ñoom après lundi la ñuy war a jot paiement yi wala mardi moo xam jour bu ñu ko jot bu ñu ko jotee nag après ñoom daal koy crédité ci sa compte yow parce que xaalis bi kenn du ko jëlee AdSense directement États-Unis wala Europe feneen ñëw dugal ko direct sa compte banque bi lañ koy envoyé banque bi après dugal ko ci sa compte yow noonu lay demee loolu nag mën na tardé benn fan ñaari fan wala ñetti fan du lu garaaw ko voilà léegi nag ñu si bëri dañuy jaaxle defe ne daa am ay problème ak tam voilà xëy na dëkk bu dëgër bi tam xëy na moo ko xaw a yokku tuuti voilà mais ñu xamee ko noonu te week-end YouTube danaan la 5 jours ouvrés léegi nag 5 jours dans 5 jours ouvrés di nga jot sa xaalis envoyé nañ la ko le 21 ñun la fii ak 5 jours ouvrés di nga jot sa xaalis 5 jours ouvrés lay bind de xëy na loolu tam ñu bëri dañ ko dul xam 5 jours ouvrés nekkul lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche déedéet 5 jours ouvrés mooy lundi mardi mercredi jeudi vendredi loolu mooy jour ouvré ba pare mu nekk ni lundi mardi mercredi jeudi vendredi boo xam ni fête amu si
amul férié amul dara loolu mooy jour ouvré mooy jour yoo xam ne nit ñi dañ koo liggéeyi loolu mooy jour ouvré léegi nag bu la naa 5 jours ouvré te mu envoyé la ko le 21 le 22 nekk mardi ko doo ko compter parce que samedi la du jour ouvré administration bi liggéeyuñu le 23 dimanche doo ko compter du jour ouvré lundi nga ne benn fan kon lundi bi passé la 5 jours yi lundi bi passé la benn fan bi commencé mardi nga ne deuxième jour mercredi 3 jours kon AdSense bi ñu envoyé paiement yi ak léegi ñetti fan la defagum ñetti fan lundi mardi mi tey la mercredi te tey jeexagul kon ñaari fan ak genn wàll la defagum comprendre nga léegi am nga 2 jours et demi yu ouvré parce que samedi ak dimanche du jour ouvré léegi nag après lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi kon ci biir semaine bii la nit ñi war a jot seen paiement UBA c'est logique bu amul ay problème technique wala am retard entre lundi bi passé ba vendredi bii di ñëw ci la nit ñi war a jot seen ay paiement noonu la war a fonctionner en principe voilà. daa mel ni heure julli lay sonn de ñu comprendre ko kon ñu xaw ko accélérer tuuti parce que tisbaar bi nga waa jot loolu ngeen comprendre ko bu baax la dina si am solo dinañ def nag beneen vidéo boo xam dinaa jël sama temps leeral ko ak ay calendrier comme ça pour mu gën a nit ñi gën koo comprendre parce que jàpp naa bu nit ñi gën a comprendre voilà message yi may envoyé dina gën a wàññeeku voilà ñu comprendre ko noonu. beneen précision tam ma liggéeyuma UBA liggéeyuma fa dama kaa utiliser gis ni baax na pour youtubeur ma recommander leen ko ngeen koy utiliser ñu bëri nag dañ may contacter comme kuy liggéey UBA man liggéeyuma fa am na information yoo xam ne mënu ma la ko fa jox voilà man maa ngi koy def mi ngi dox man leen mi ngi dox ngeen def ko voilà. léegi nag koo si xam ne tam bëgg nga peut-être beneen banque boo xam ne xëy na mu gën a gaaw UBA wala yu demee noonu mun nga dem Ecobank tamit seen transfert gaaw na voilà des fois ñu envoyé la ko ci jour nga jot ko ci jour bi ñoom bëri na lu ñuy def loolu waaye tam xam naa bu li ñu dal ci UBA bu ñu dalaatee ci Ecobank day defaat même chose muy lan muy dama defal promotion UBA promotion bëri pour youtubeurs yi bëri ubbi fa compte xëy na loolu mooy commencé nag tamit bu ñu envoyé paiement youtubeurs yi bëri bala ñu koy jël di ko transférer seen compte yi di ko def ay affaire mu jël temps ñaari ñetti fan ñeenti fan voilà bu ñëpp tam bàyyi UBA demaat Ecobank même chose dafay amaat de kon mun nañoo toog UBA benn yoon rek di patienter voilà léegi nag ku ciy jot ay paiement ci ay compte AdSense yu bokkul da ngay diversifier mun ko bi benn AdSense bi nga def ko UBA benn AdSense bi nga def ko Ecobank comprendre voilà man noonu laa def voilà mais ngeen comprendre ko noonu loolu yaakaar naa c'est leer na quoi voilà mais dinañ ci buñ ko yàlla mayee jot gi dinañ defaat beneen vidéo boo xam ni pour loolu kese la pour calendrier de paiement kese la jël suñu temps leeral ko nañ voilà. léegi nag bu ñu ñëwee ci validation bi léegi borom compte bi moom mi ngi Espagne waxoon nañ leen dafa war a jot benn transfert ay centimes moom transfert boobu jot na ko léegi bi mu ko jotee def na ko capture envoyé ñu ko léegi ñu xool ko léegi moo nekk nii paiement bi moo nekk nii application bi mu duggee gis na ni envoyé nañ ko gis nga 21 centimes comprendre nga voilà. li nga envoyé 21 centimes nag léegi ñun dañuy utiliser 21 centimes yi pour valider li nga mooy compte bi nan lañ koy defee li ñuy def nii go to payment bu ñu ñëwee fii am na ñaari possibilité bu ñu neexee cliquer fii verify now yaakaar naa noonu la xam naa après kay jàng anglais daam bu ñu juumee mu corriger ñu ko mooy professeur anglais bi voilà verify now nga cliquer ko fii de pour dem vérifier wala nga ñëw fii maanaam def manage payment méthode boo ci cliquer même chose la. boo cliquer fii la lay indi léegi bu la indee fii dafa la nga sélectionné montant bi nga xam ne moom lañ la transféré léegi nga cliquer soo cliquer dina la defil montant yi xam ne benn ci lañ la transféré yi disponible moom la def fii voilà ñun 21 lañ gis fële ñu cliquer fii 21 bu ñu cliquer 21 léegi ñu cliquer fii vérifier suñ defee erreur du jàll bu fekkee baax na day jàll comprendre mu ne nii nga your bank account is verified maanaam sa compte bancaire bi kat léegi vérifié nañ ko maanaam is ready for use maanaam léegi compte bi léegi pare na disponible na pour nga mën ko utiliser pour jot ay paiement voilà léegi lu ñuy def go it nañ nam xooli loolu mi ngi nii gis nga léegi c'est bon jàll na di nga vérification amatu fi jàll na léegi 114,3 yi comme ñoo ngi mercredi balaa jeudi vendredi dinañ ko transférer ci compte bancaire am mu mën ko approber caar mu nekk liggéey boo xam ni doon na ko liggéey en amont voilà loolu la nag balaa ngay góob il faut nga ji te loo ji loolu ngay góob voilà ñu bàyyi ci xel kon li mooy li nga xamante ne nu mu simple voilà koo ci xam da nga nekk Europe di monétiser compte AdSense ajouter compte bancaire ak validation bi nii kase la voilà c'est pas compliqué heure bu demee ba am mise à jour tamit buñ ci jotaatee compte bu disponible dinañ def mise à jour comme ni ñu koy defee toujours incha allah ci kàttanu yàlla kon ñu ngi leen di jox rendez-vous
vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf.